yow la yàlla yónni te dénk naa ko sama xaalis sama soxla taxaw na maa ngi ko koy laaj te na ma koo jox. yonent bi alayhi salaatu salaam ni tekk déglu ngóor si ba mu wax ba noppi mu ni ko kon am nga looy dénkaane. mu ni ko waaw c'est parce que maa ngi liggéey di am. mu ni ko anta wa maaluka li abika yow amagoo looy dénkaane. yaag sa baay ak sa ndey lépp sa baay leen boole moom sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko yow alal ju nga naa moom la sa baay lekk yow sa bopp yaag sa alal ji nga aman jëpp ak sa yaay ci boppam sa baay moo leen boole moom. xaw ma nag boo demee tribunal loolu lay wax moom waaye bu dee ci sariya islaamiya de moom da ngay ñàkk. ëllëg sa beneen waaye ñëw doon ba de dikki ni ko damay laaxan si yow la yàlla yónni mu ne ko sama yaay maa ngi moo ma ne ci kër gi maay joxe dépense maay fay ndox lu ne mu lim ni maa koy def te ki ma fi andi muy sama jabar rek mënuma ko ufal ba amul lenn lu may wax lu dul mère bi daal nee na ma sa jabar ji moom maa ngi moom mënatunoo bokk ne ci kër gi da nga koy wacc. léeg-léeg mu am gis nga ñu dóor la mbéj mère bi daw dox sa diggante ki la ko dóor ne ko soo ko naree dóor ma das koy liggéey waaye ñu dégg ñu di la dóori mbéj mère bi xëccaat buntam mbaa muy nelawlu das koy liggéey. léeg-léeg mu am na ñoo xam ne ku leen laal dóoraale mère ba waaye am na ñoo xam ne ku leen laal mère ba tàmbalee nelawlu ni waaw ñaw di da ngay bëgg a sonn. mu ni ko soxna